de sécurité ma ne ko le centre Mohamed VI duñ fa entraîner fekk newoon na ñëpp équipe yëpp fa la ñuy entraîner Sénégal fa la ñuy entraîner ma ne ko ñun duñ fa entraîner après mu ne ñu xool leen fu ngeen bëgg ma joxe instruction ngeen entraîner fa ma ne ko bi ñu demee ba nga xamee ni qualifié nañ parce que man waxoon naa ko fii RTS nee naa leen nous sommes dans de très bonnes conditions à Tanger parce que aussi ñun am nañ dispositif bi war suñu ministre boole nañu ak ay collaborateurs ak lépp li war ci ñun amoon nañ ko foofu fi ñu nekkoon et que si tout se passe bien bu ñu génnee nekk paix dem ba demi-finale bu ñu jógee Tanger dañuy dem jeudi final Rabat ma ni incha allah je pense que ce sera contre le Maroc et puis loolu la yàlla def avant ñuy dem dam ne Ablaye da ngay dem ñu def mission avancée ñu dem Rabat xool lu ñu fay fekk boobu laaj nañ leen ne leen ban hôtel la ñuy dal nanguñu wax ban hôtel la ñuy dal après bi ñu demee ba ñu gagné ba nga xamee ni veille ñu ngi waaj a dem ñu jox ñu benn noowu hôtel fekk Ablaye nekk sur place Ablaye xool hôtel bi ne ma président hôtel bi moom xalaatuñ Sénégal di dal fii et que pourtant équipe yëpp ñoom jox nañ leen ko ñu nangu fa dal mais ñun bi ñu xoolee xam nañ ni fii Sénégal mënu fi dal parce que suñu équipe yi ndaw yi ñoom ñoo fa daan dal mu nekk ci digg dëkk bi nga xamee ni coow li am pagaay mënoo am foo jaar foofu équipe nationale boo xamee ni dayoo Sénégal la am mënu fa dal beneen bi tamit ñoom ñu bëgg ñu imposer ne ñu ci seen biir camp de base fa la ñuy entraîner mooy le centre Mohamed VI biñ ko notifié Ablaye ma ni ko bu fa dem buñ ko sax visiter duñ fa dem après xam nga camp boobu man dama fa dem ba tàyyi c'est un camp ultra moderne amul benn camp bu ko gën a moderne Sénégal mais gis nga bis boo fa duggee secret yow amatoo ko ci ñoom lépp lu nekk ci yow xam nañ ko lu tax ngay taseeg nit mu ne yow kut ko kut ci foofu ngay footballé ci camp dañ ko bañ après gis ngeen aussi équipe bi muy agsi à Rabat nit yi jaxasoo ak ñoom kenn encadré wu leen loolu aussi ñu mettit lu ko Ablaye ne ma président da ngay dem seeti le président de la CAF ak le EG nga waxtaan ak ñoom man ko Ablaye xam nga man tàmmuma di daw si ginnaaw nit mais nag comme sa yéene la bàyyil ma dem bi ma demee ma fekk fa le président Fawzi mooy le président de la fédération royale marocaine de football ma fekk fa le secrétaire général Véron Moussengo le président de la CAF Patrice Motsepe ñëw fekk ma fa ma toog ak Fawzi ñu waxtaan ci lu bare mais loo wax mu ni ma waa CAF la CAF ñoo def lii ñoo deful seen liggéey bi ma demee ci waa CAF ma wax ak le EG boo waxee mu ni ma non Maroc jënd nañ lii def nañ lii ma xamee ni ñii dañ may wër-wërloo bi ma ñëwee ma ni Ablaye on va faire un communiqué ñu préparer communiqué bi ñu defee communiqué bi ba génne ko le président de la fédération royale marocaine de football man ak Ablaye ñoo toog 1h30 du matin la ma woo ne ma mais président qu'est-ce qui se passe lu xew ma ne ko président lii c'est une mesure conservatoire demain on va convoquer un point de presse on ne va jamais jouer dans ces conditions bi ñu waxee loolu mu ni ma président bàyyil affaire u CAF yooyu teg ko fële suba ñëwal seet si ma loo bëgg dinaa ko def il me convoque dans son cabinet au ministère des finances ana Khalidou Fadiga mu ngi nii man ak moom kese ñoo fa nekk après ma ni ko na Fadiga ñëw parce que looy wax day am seede on était 3 dans son bureau mu ñëw ma ni ko les conditions de sécurité de l'équipe nationale sont inacceptables am na loo xamee ni duñ ko nangu après il a renforcé le dispositif automatiquement boo xoolee gis nga buntu hôtel bi waxuma la mais ay kilomètres avant dañ fa def ay checkpoint ils ont renforcé le dispositif de sécurité ma ni ko le centre Mohamed VI duñ fa entraîner fekk newoon na ñëpp équipe yëpp fa la ñuy entraîner Sénégal fa la ñuy entraîner ma ni ko ñun duñ fa entraîner après mu ne ñu xool leen fu ngeen bëgg ma joxe instruction ngeen entraîner fa ma ni ko le centre annexe du stade Moulay Abdallah mu joxe instruction ci saasa ñu communiquer ñu pour ñu dem entraîner foofu ma ni ko léegi la délégation de l'équipe nationale 3 tickets lañ ma joxoon 3 tickets pour la délégation sénégalaise te aw ma benn possibilité jënd ay tickets pour la délégation sénégalaise
vous pensez que ça c'est normal pour une équipe finaliste lépp Maroc daal di koy jël mu ne ma xoolal toute la délégation faites la liste ñii dem loge royale ñii dem en loge VIP ma def toute la délégation mu yónnee ma aussi ay billets VIP yónnee ma ay macarons yoo xamee ni suñu ay oto moom la ñuy utiliser donc benn aspect rek la ñu xam ni mënuñ ci woon am solution mooy arbitre bi parce que arbitre bi 2 jours avant waroon nañ xam kan mooy arbitrer match bi parce que waroon nañ ko annoncer en commission technique posé nañ leen ne leen mais kan mooy arbitrer match yi ñu ne amaguñ ci information parce que dafa am ay délais yoo xamee ni moom nga am pour nga récuser nga bañ arbitre bi su fekkee ni doyu la mais ci veillu match bi à 22h la ñu defal la notification après Ablaye woo leen bi mu leen wooyee ñu ne ko non dañ bëggoon protéger arbitre bi parce que bëgguñu am ay pression sur moom mais en réalité ñun xam nañ li xew parce que tey biñ ko notifié ñun mënatuñ ko dindi mënatuñ ko rejeter waa ji lu mu def mënatoo si dara mais gis nga ci biir match bi fekk na ñun on avait préparé la lettre de protestation et de récusation xam nga man fu ma nekk maa ngi ak mes portables je travaille tout le temps Ablaye mu ngi nii ci biir match bi on a envoyé la lettre de récusation à la CAF Ablaye moo ko envoyé mu ngi nii et boobu ñu ngi au stade c'est-à-dire pour vous dire que tout le temps ñu ngi veillé gis nga jamais benn pays musul opposé autant au Maroc parce que ñoom ñoo yore la vice-présidence de la CAF ñoom ñoo yore les moyens ñoom ñoo téye la CAF qu'on se dise la vérité yenn pays ñemewuñ leen kenn ñemewul peut-être jël position contre ñoom mais man sama xarit la on est très liés sama wóolare mais am na loo xam ne ni duñ ko négocier duñ ci transiger et loolu moo tax peut-être ñu agsi fii gis nga Pape li mu def ñun dañ ci ànd ak moom même suñuy kilifa dañ ci ànd ak ñun am na détails yoo xam ne ni du ma ko wax fii mais après dama leen ne xam nga bul ànd ak émotion dans la vie am na loo xam ne ni boo fa tollee da ngay dem ak sa xel dañ toog ba sàgg ñu waxtaan suñu biir ma ni Ablaye kaay ñu wàcc ñu jóge ci suuf ñu encadré ñu dem ba ci pelouse bi boobu lañ doon dem pour que ne leen nañu reprendre at jeu bi parce que ñun d'accord nañu ci ñu football terminer kii bi pour que mu bañ a mel ni dañu abandonné au moment bi ñuy ñëw fekk na ñoom réglé nañ loolu ba delluwaat commencé football man bi ñuy tiré penalty bi boobu sëñ Cheikh xam nga sëñ Cheikh Mbacke xoolal dafa am benn partie discours boo xamee ni dama ko defoon ci sama discours xam nga bëgguma wax loo xamee ni bu ko nit ñi déggee day mel ni damay wax lu amul moo tax mu sote woon partie boobu fa yàlla def mu ñëw sëñ Cheikh dafa am benn partie ci discours bi dama ko tëboon xam nga ma ni je vois aussi dans cette assemblée des visages qui me rappellent le début de cette aventure je pense à Cheikh Thioro Mbacké dont l'engagement dès les premières heures a été déterminant aux côtés de son ami et fidèle le premier vice-président Ismaïla Diallo. Merci d'avoir cru en notre vision quand tout était encore à construire. Donc sëñ Cheikh heureusement que ñëw nga déglu partie discours boobu dama ko dencoon waxuma ko woon parce que bëgguma woon wax ne yaa ngi ci assemblée bi te accès go woon moo tax ma lire ko noonu ci sa kanam di lay sant nag di lay gërëm bu baax dinaa si dellu si waat léegi et donc gis nga tey lii nii xam nga am na équipe yoo xamee nii ils ont été très bons am na tey ay pays yoo xamee nii vraiment sélection yu baax lañu amoon mais conditions yi ñu leen jaarale moo tax peut-être fi ñu waroon àgguñu fa ñun nag on a su anticiper on a su veiller te loolu nag mooy en fait li Sénégal am loo xamee nii peut-être am na ko par au-delà de ses performances sportives mooy on a de très grands dirigeants xam nga man yàgg naa ko wax ci président Ablaye Sow xam nga Ablaye autant ànduñu woon xam nga ni da ngay honnête ku ci nekk da nga nekkoon ci li nga nekk mais xam nga entre personnes intelligentes bu ñu demee ba ci biir da ngay xam ni yéen yàlla moo leen boole kii dafa mën lii kii mën lii gis nga dafa am loo xamee nii tout le temps je le dis c'est l'un des meilleurs dirigeants du football africain parce que li mu jot bi mu am ak li muy topp man aw ma jot boobu Ablaye amul benn détail
boo xamee ni dina ko échapper dina xool terrain yi dina xool arbitre yi dina xool commissaire au match dina xool coordonnateur général dina xool délégué c'est-à-dire amul benn détail ci football boo xamee ni dina ko échapper il suit tout voilà ñun nag leneen li si des yëpp ñun ñoo ko féete donc liggéey bi noonu lañ koy liggéeyee ba yàlla may ñu agsi fii may dellusiwaat nag ci honorable député Cheikh Thioro Mbacké xam nga Cheikh Thioro ñun ñëpp moo ñu gën a xam football tey ci suba rek maak Ablaye ñu ngi déglu say vidéo yàgg ngay commencer depuis la normalisation depuis Tamale ak ci bëri xam nga ñun yàlla moo ñu boole ñun ñëpp ku ci nekk ci li nga nekk mais football moo ñu boole gis nga union boobu tey moo ñu may lii ñu am tey et ñoom bañ koy def boobu peut-être ñu bëri ñemewuñu woon jël yenn position yi pour bañ a guddal Pape pour bañ a guddal je pense que ci wàllu football bi li ma ci wax doy na mais nag may dellu si ci kilifa réew mi maanaam njiitu réew mi le président Bassirou Diomaye Faye xam nga président ñu ngi njëkk a jokkoo ak moom bi ñu nekkee Congo boobu yéen ñëpp peut-être dégg na ngeen ko parce que waxtaan bi am na lu mu ci génne mais gis nga depuis lors ba biig woo na ma amul benn bis bu ñuy toog boo xamee ni président du ñu woo wala du jokkoo ak ñun ah ñu ngi nodd de xanaa ñu bàyyi ba nodd bi pare